sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi vidéo bi nag dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci WhatsApp bêta de tamit danaa leen won ci jeexitalu vidéo bi nan la ñuy def ba configurer ko léegi WhatsApp bêta nan lay fonctionner am na solo parce que tey par exemple auparavant avant sax version bêta bi di génn boobu sa daan utiliser WhatsApp web pour ñi nga xam ne mos nañu utiliser WhatsApp web dañ daan gis ne saa yu utilisateur bi déconnecté rek yow mënatoo connecté appareil par exemple tey c'est que da ngaa yor ordinateur bëgg ci connecté ak WhatsApp il faut que ordinateur bi nekk en ligne mais comment dire téléphone bi nekk en ligne pour que ordinateur bi mën a récupérer message léegi nag à version bêta bi da ngay gis ne loolu yëpp dafa changé léegi lan moo xew même su fekkee ne ordinateur bi kiiwul comment dire fekkee téléphone bi nekkul en ligne sax da ngay gis ne mën nga connecté ak sa ordinateur bi voilà donc sa batterie su vidé voilà mën nga fay tranquillement sa ordinateur comment dire sa téléphone di ko charger utiliser sa machine wala en tout cas benn application même am na application yoo xam ne ñu ngi ko yor voilà ba pare nga mën a utiliser sa WhatsApp bi sans beneen bi di connecté boobu tamit loolu tamit mën nga koo def fekkee da ngaa yor ñaari téléphone tamit mën nga utiliser benn bi nga xam ne da nga mën a répondre ñaari parce que da ngay scanner rek pour ñu ko kii ko voilà léegi pour ñu bañ a wax ju bëri mën nañ dem ci configuration bi vite fait. que dañuy ubbi WhatsApp léegi suñu ubbee WhatsApp léegi ñu dem ci 3 points voilà léegi suñu demee ci 3 points ñu da nga gis ne ci 3 points gis am na appareil connecté foofu la ñuy bës voilà léegi soo bësee appareil connecté da nga gis bêta multi appareil léegi jusqu'à 4 appareils voilà mën nga utiliser fii ba 4 téléphones wala en tout cas 4 appareils voilà comme ça soo ko scanner mën nga ko scanner bu mu mat ñeenti yoon ci sa appareil yi nga yor fekkee da nga yor ñaari ordinateur mën nga ko def ci ñaari ordinateur ak ñaari téléphone voilà en tout cas appareil yi ci connecté daal am multitude c'est-à-dire simultanément léegi foofu nag ngay bës gis nga après nag léegi moom daal foofu ngay bës léegi après nga def rejoindre la bêta voilà léegi après nga retourner voilà léegi fii nii nag léegi instant yi fii nii lii ngay def léegi sa ordinateur ngay dem par exemple sa ordinateur ngay dem nga def WhatsApp web après nga ñëw nga scanner ko voilà gis nga Google Chrome bi tapé lii rek ngay tapé web WhatsApp bon bi gis nga ni ñu ko bindee moom rek ngay tapé léegi après dana la demander à ce que nga scanner QR code bi léegi ñu xaar tuuti léegi ñu dem sama ordinateur comme ça ma won leen le résultat qu'on va obtenir voilà léegi da ngay gis ne léegi soo nekkee ci ordinateur bi lii ngay am xaar tuuti mu patiente tuuti mu ñëw mu chargé ko voilà lii nag ça peut prendre un peu de temps ça dépend ci données yi nga am voilà tout dépend ci données yi nga am léegi ñu patiente tuuti voilà léegi ñu patiente tuuti rek voilà su fekkee da nga am bëri ay message voilà bëri ay kii mën na jël vraiment un peu de temps voilà ba pare tamit connexion bi da ci am solo fekkee connexion bi yéex na tamit loolu yëpp da ci am effet quoi voilà moo tax assurez-vous que ne fekkee amoo leen connexion bu stable mën ngeen ko bàyyi ngeen dem defi seen yitte wala dem continuer di waxtaan ak seen ordinateur kii comment dire via seen téléphone voilà gis ngeen sama message yi jot naa ko voilà li ngeen gis ni même su ma déconnecté jamono ji dinaa gis message voilà léegi gis nga damay déconnecté sax à côté voilà mais gis nga rien ne change c'est la version bêta voilà gis nga léppay dox normalement gis nga bêta bi mi ngi noonu voilà en tout cas lii moom moo version bêta bi mën nga ko utiliser vraiment ci 4 appareils yoo xam ne moom yaa ko moomal sa bopp nga xam ne voilà mooy loolu kenn ok jërëjëf sama gars yi fii la ñuy yemale vidéo fekkee vidéo bi nee na ñoo ngi ñaan ngeen partager ko te ngeen amee ko sama gars yi jaa ngeen jëf